Parce que déjà jouer une CAN 2, CAN 3, CAN c'est pas évident, mais peut-être dans mon sens. Donc c'est bien, mais bon, je pense que am chance am na quoi. chance am na. ngay dugg ci histoire football mën nañu wax loolu sixième CAN bi. Je pense qu'on faut mën naa gën a dugg bu ñu gagné CAN bi. bu ñu gagné CAN bi ñu wax ci match bi nga xam ne def ngeen ko bu njëkk gagné ki nga xam ne mooy Botswana 3-0 bu baax trop pour démarrer ci compétition bi. Ouais, je pense que compétition moom saa su ne boo ko démarrer ak victoire c'est tout le temps belle. On sait que après équipe la ba nga xamante dañoo xaw a sonoon au début. Mais je pense que CAN bi moo mel noonu boo leen gisee yeneen match nu mu demee ça se comprend. Mais je pense que après on a essayé de ñu jouer entre lignes yi. Après je pense que ñun ñoo gën a am ay occasions yu bëri. Puis bi ñu dugalee 3 bi je pense que mën naa ni ñun tey moom alhamdulilah ñu mérité gagner. Les prochains matchs Sadio demoon nañu RD Congo ñu nga fa woon. RD Congo mu ne woon match bu métti ngeen def remontada. ñun ñu ñëw ci esprit revanchard ndax ngeen di préparer yéen ñi nga am expérience surtout genre match yooyu. Ouais, je pense que Congo dafa doon équipe ba nga xamante ne donc je pense que loolu moom match la ba nga xamante dina neex trop après am nañu espérance par rapport à ce genre de match et puis je pense que déjà bi ñu nekkoon Congo bi ñu defee 2-1 parce que mi-temps 2-1 noonu on s'est parlé je pense que wax nañ suñu biir lan la ñu war a def pour ci gagner genre de match je pense qu'on a très bien fait donc déjà on est bien armé par rapport à ça match la ba nga xamante ne ñu ngi koy xaar ak. revanche lay nekk. revanche lay nekk pour Congo mais nan lay ko Sénégal di préparé. ñun dañuy dal rek comme d'habitude après xaar. Merci beaucoup. Merci.